xibaar yi jëm ci wàllum sport ci @senegaltv. Waaw, tey ñu fas yéene wax ci AS Pikin. Ku fi nekk sa turam ak fan di wax am affaire yi ñoo ngi koy préparé bu baax. Ñun moom amuñu bu football foo ñëw di nekk foo ñu war a dañuy kii ndax mun naa ne ñun bañ tëjee yàgg. Man tey ñun pare nañ ci lépp, pare nañ ci lépp. Tey jii samedi lu mu laajee dañ koy joxe. Waaw, ndax ñu géey waa ñëpp xam ni mas boobu mënul yomb. Ñun waa Pikin waaye nag loolu suñu mas la. Man dañ koy def suñu mas. May ñaan nag supporter yi ñu def fair play ku mun fa moom dóor. Ñu ñaan yàlla nag yàlla may ñu ndamaa. Lesi numéro. Fierté la ñu am di parlé kon ci @ mu ngi noonu muy site bi nga xam ni site bu mag a mag bi nga xam ni moo saf sénégalais yëpp. Mu ngi noonu AS Pikin dégg nga seen i ndaw li ñu leen wax pour éliminer ay violence ci supporter yi pour bu sax bu mas amee tam ñu mën a xam ni mu ngi noonu. Mais daal ñoom nañu mas bi duñ ci bàyyi dara mu raw dinañ ko préparé. Waaw waaw @. Lépp lu xew ci biir Sénégal ak @.